ma fas yéenee tàmbalee mooy jox leen ñaan bu am solo goo xam ne dafa jëm ci bopp buy metti mais li tax nag may insister tey di ñaan gi xam ngeen ne suba la ajjuma ajjumay suba ji mooy ajjuma ji mujj ci koor gi te ñaan gi bis boobu rek lañ ko mën a bind bu la ajjumay suba ji xasee raw dootoo ko mën a bindati lu fekk kooru déwén dafa dellu fi nga dem ba ci ajjuma ji mujj ja parce que amul beneen bés buñ ko mën a bind ci at yi pour mu leer te yaakaar naa émission bi ngeen war a am suba ci RFM ci guddi gi lay doon dana fekk ajjuma bi déjà passé na door ko ci mën a joxe moo tax kon il faut ñu profiter rek bala ñuy dugg ci thème bi ñuy waxtaanee si Malick ma man leen koo jox ngeen man koo yóbbu doo léegi nag téere bi dafa jëm ci bopp buy metti moo xam sa bopp bii di metti lan moo ko waral feebar la bu nekk ci yow da ngaa daanu da ngaa defoon accident rab moo la jàpp jinne moo la jàpp dañ laa liggéey dañ laa njabar dañ laa sànni kort bu mu ci man di doon même sax ba ci bopp buy metti bi nga xam ne da nga koy judduwaale bi nga xam ne da ngaa juddu ba xam ne rek yëg ne sa bopp day metti te xam ngeen ne bopp buy metti baaxul parce que dinaa dégg suñu mbokki wala fii di wax naan bopp bu tuuti te sedd moo gën bopp rëy day metti waaw kon bopp parce que bopp mooy nit cerveau ci la nekk lépp nit bopp la nit bu amul bopp dootul doon nit ku wet di laajal Namruus keroog ba koy yàlla jayee mu ne day dagg boppam sensé ko ci la mujj a dox ba fii may wax ak yéen doxaatul waaw léegi nag kon bopp bu bopp bi seddee dana tax lépp da nga ci mën a jàll mais nag bu sa bopp dee metti rawatina feebar boo xam ne mën na laa yóbbu ci lu nekk ah Oustaz Mor Thiam la ma gaa yi bindal bii Mame Mor Mbacke la loolu lay ndeysaan suñu xarit boobu Oustaz Mor maa ngi lay gërëm bu baax di la sant di rafetlu yow itam sa taxawaay di la ñaanal jàmm léegi nag kon lépp lu mën a waral bopp bi metti boo ko defee dina saafaraw te xam ngeen ne bopp buy metti baaxul ci jigéen nit ki nga xam ne biir buy metti baaxul ci góor bopp buy metti jigul jigéen kon yéen sama mbokki jigéen yi déglu leen bu baax lii ma leen di jox dina leer nag gis nga lii ma leen di jox téere la boo xam ne mboolem borom xam-xam yépp di ulama yi dañ ko fonkoon li taxoon ñu fonk ko mooy barke boo xam ne gis nañ ko ci barke boo xam ne barkeel na ko gis boo xam ne gis nañ ne lépp lu ci nit masa saafaraw da nga ko gis parce que xeete li na ay jullit bataay yi ci bopp yu metti ñoo xam ne bopp yu metti dafa nekkoon seen tawat saa soo xamee ne bis bii ñu ko war a bind agsi na dañu daan farlu bind ci lu bari kon yow ñii di ma seetaan di déglu mën nga cee bind lu bari man koo denc ci ngir man cee xeetalee ndax dafa doon téere boo xam ne ni ma ko waxee léegi ajjuma ji mujj ci saxru ramadan rek lañ ko mën a bind muy ajjuma ji mujj ci weeru koor kese mbooleen 365 suur yëpp ajjuma ji mujj ci weeru koor kese ci lañ ko mën a bind bu la xasee rek ci lañ déwénati waaw kon nag fu weeru koor wi dikkee ajjuma ji ci mujj ba ko fàtte waaw ba ko fàttee bu ko defee nag kon nga bind ci sa kenn kàttan boo ci bëggee jëfandikoo la ca def nga denc saa soo gisee ku boppam di metti ci am mi nga mën koo jox mu jëfandikoo ndax du ñàkk bis nga mën caa xeetali ak jullit bu tawat bu fekkee nag suñu jamono ji nga xam ne ñu bari ci góor ñi moom xëy na service ak xayta tax na du ñu mën a takk téere bopp ñoom it am na nañ ko war a jëfandikoo léegi nag aaya bii la ñuy bind benn aaya kese la ci alquranul karim léegi da ngay dem ci suratul furqaan suratul furqaan mooy aaya mooy saar bi tàmbalee ci tabaraka allazi nazzala al furqaan ala abdihi léegi nag boo demee ba ca aaya 44 ba 45 aaya 44 ngay tàmbalee ba 45 ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax aaya 44 ngay tàmbalee ba aaya 45 loolu ngay bind mi ngi tàmbalee ci alam tara ila rabbika kayfa mada zilla walaw shaa la ja'alahu sakinan summa ja'alna samsa alayhi dalilan summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran foofu la yem kon gis ngeen ne ñaari aaya la muy aaya 44 ak aaya 45 ma nga terminé ca 46 téere bi rek ngay bind moo tax ma ne la boo ko soxlaa
demal ci suuratul furqaan ba tàmbulee ci tabaaraka allati nazzala al furqaan nga dem ba ca aaya 44 muy ñeent fukkeel ak ñeent nga jël ko ak aaya ñeent fukkeel ak juróom muy 45 ñaari aaya yooyu ngay jël nga bind ko ba mu àgg bu fekkee jigéen la dañ ko koy jox mu takk ko ci biir boppam mën na koo dugal ca biiri léttam foo xam ni parce que téere bi mën naa gën a tuuti sax sama weew yi parce que benn aaya la mën nga koo takk te kenn du ko gis nga takk ko bu fekkee nag góor mën na koo jëfandikoo ci ñaari anam bi ci njëkk mooy mën na koo raxase boppam maanaam jàmbu téere bi raxas ci boppam ba mu tooy te bu noppee ba mu fomp boppam bu raxasee boppam ba mu tooy da koy bàyyi noonu ba mu fendi parce que gis nga mbokk yi saafara si nga sangoo ci sa yaram ba pare jël say yére sol bu fomp saafara si moom nga bañoon koo def ñoo yem saafara kenn waru koo sangoo ba pare ci saa sol sa yére loolu ñu bëri xamuñu ko boo ko sangoo ba pare da ngay bàyyi ba sa yaram fendi ba mu wow mu wóor la ne dugg na ci sa biir yaram nga soog a sol sa yére mais sangoo saafara pare rek këppoo sa yére dem sa yoon yow kay mooy da ngaa takkal sa bopp lu baax ba pare fomp ko ba mu set ngeen bàyyi ci xel bu fekkee jigéen da koy takk ci boppam bu fekkee góor mën na koo raxas ci boppam wala soit mu def ko ci jaaro boo xam daf koy takk ci loxoom bu ci nekk rek mën naa nekk kon yaakaar naa jëriñ ñu kii dellu siwaat muy téere boobu jëm ci bopp yu metti suba rek dañ ko mën a bind kon man ngeen a jël extrait bi pour ngeen yaatal ko gis nga téere ku ko bindutoon ëllëg déwénate jàmm ngeen bàyyi ci xel bu may jeexal danaa ko terminé waat bu ma ko naree fàtte maa ngi ñaan sama